dellusiwaat na fii ci tali bi nga xam ne moo di tëlier route de Bakhiya bi fi mu ñëwoon àllarba le 4 octobre dellusiwaat na fi tey jii ci samedi bi yemoo ak le 18 novembre boobaag léegi mu toll ci ñaar fukki fan ak nangam mbokk yi bala may sori sama caméraman da leen di wan ni fi oto yi doon duggee ni tëli bi yàqoo woon wan leen weñ yu bari yi fi nekkoon wan leen réaction yi nga xam ne moo fi amoon keroog ba mu fi ñëwee àllarba le 4 octobre su leen ko wanee ba pare yéen a ko gis noonu xoolal oto yi ni ñuy duggee ci ndox mi xoolal weñ yi ni mu mel xoolal yi yàqu-yàqu yaakaar naa ne dégg nañ ne réaction yi lim fi def ci ay pono tëli boo xamante ne bii mi ngi jógee jumaa ji jëm Bakhiya bis bu yàlla sàkk lu ëpp téeméeri oto wala ñaar téeméeri oto dana fi jaar ñu seetaanoon ko ba mel nii. waaye fii kay moom sëñ bi moom ñun dañ daan teggi sax. sama gaara si nii ci kanam mais fii yàqule naa fi quartier oto jàmbur boo xam ne fii laa ñëw xeer yi mool yi feer yi ci la yàlla def ma dal ci mooy xoolal piéton bee ngay séenee mu quartier bi ci la toj fii laa lonkee oto boobu. ndax da yàq-yàq bi yàgg na. bii nag yàgg na ndax xam na avant ñuy koor kii na dugg nawet la commencé def feer bi di commencé génn. ndax kenn ñëwagu na fi pour defar ko. man nag bàyyiwuma ci xel waaye sama route la nag bàyyiwuma ci xel nag waaye fii moom sama route la. fii laay jaar ale xanaa ku ko defar rek. defar gi daal mu baax nag dëkk sëñ Tuubaa moom lii moom wax dëgg yàlla buñ sañoon mu baax moom. ci quartier bi nga dëkk. waaw. yow da ngaa yor oto de. waaw yor naa oto. noo def ak yàqu-yàqu bi may gis ni ngay dugg di yoot. xanaa doy waar rek. waaw doy na waar loolu metti na ndax fi ne daanaka boo fi jaaree say ndimbalu yàlla ngay am rek. ne xam nga ne lii moom mën naa yàq say pneu wala ma yàq say organe oto. xam nga ne loolu moom wax dëgg yàlla du yoon. yan kàddu nga ci yëkkati pour. xanaa di wax rek nag ñu fonk tali Touba yi waaw di ko wax surtout mairie bi ak di ko wax tamit état bi ndaxte des fois mairie bi da ngay dégg mu naan tali boobu du sama tali état la waaw état tamit di ko géej mairie bi xam nga yooyu noonu waruñu cee mën a nekk lu toll ne route bu jëm Bakhiya nga xam ne daanaka centaine de millions doomu aadama ñoo fi jaar par bis ay oto war nañ ko mën a def tali karo bu dëgër boo xam ne nii waxuma la toj waaye am ndox rek du ko gis. waaye mbokk yi alhamdulilah rabil alamin bi ma yëkkatee sama kàddu ma jaajëfal bu baax a baax waa Touba ca kanam ñi nga xam ne laaj loolu man di ko def fu ñu xam te ñu yor ci ñaar téeméeri murid ñëw nañ nag ci télé bi mbokk yi yéen a xoolaat télé ba ma leen wanoon léegi nii moom laa leen di wanaat nii dindi nañ mbooleem yàqu-yàqu bi ba mu set ñu sànni ko ci àll ba wut tuuwana jiital xeer bu xonq teg ci xeer bu ñuul bu mag bii nga xamante ne bii fii ab rajo lay doon lu tee mu ànd ak li mu war a àndal ci béton ànd ak moom ci fer lépp ñu soog a fa tëri bi teg ko ci kawam yaakaar naa ne bii defar daal mooy li nga xam ne moom la ma Touba yónni na ma nag boo jaaree fi barab muy ay yàqu-yàqu suñu ko defaree ak ku ko mën a defar na nga fa delluwaat nag jaajëfal ña ko defar ndax kat kuy jàmbat ku la fajal sa njàmbat nga bëgg te kenn naata du ne Touba ci boppam dafa jaaxle woon ci boppam jaaxle ci ay mbeddam jaaxle ci population bi nga xam ne ñoom la dëkkal waaye nag lii daal moom Touba nee na jërëjëf Touba ca kanam Touba nee na jërëjëf Touba ca kanam Touba moo ma yónni woon ma jàmbatal ko tey moo ma yónni waat ma santal ko ñan laa koy santal moo daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam ñoom ñi nga xam ne ñoom dégg nañ jàmbat li ñëw def fii nag seen yitte ba mu fas yéene saafaru ba mu ñu àggatee ci nawet ba benn taataa wala benn jafe-jafe wala lenn luy wala gàllankoor duutu mën a am ci route bi nga xam ne moom lañ tuddee route nationale ndax képp ku wàcce ab liggéey fa lañ lay jëmee ji foofee nag amul kenn koo xam ne boo xëyee sa mbokk dafa jaar wala sa xarit wala yow ci sa bopp sax ñu jaaral la fa waaye gis ngeen bokk yi oto nañ fiy jaara léegi ñi mu normal te pareegul waaye buñ paree dana gën a normal kon seen mbokk taal bi la Fallou gën a sil tey jii ci gaaw bi yemoo ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre ma àndoon ak sama cameraman Babacar ñëwoon fii Touba yónni woon ñu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen joxaat rendez-vous ci beneen épisode ci Touba ma yónni wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu